قلبي من خيال قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى هجا قلبي من خيال قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي يا عظيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم إلى يوم الدين وبعد أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki téléspectateur Malikia TV ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci sunu émission bi ñuy tuddee daaray Maodo di am mbégte bu baax ci dajawaat ak yéen ni ñu ko baaxoo def ci jamono yu nekk di jiital nag ci nuyoo bi ak ziyaara ba sunu wayjur sunu sëriñ sunu soppe Mawlana Cheikh Seydi Aboubacar Sy xalifatul aam li tariqatu tijaniya di ko ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér ak sutura ak ndam ak yokkute ak wér gu yaram ak mbooleem xulafaa yi ci réew mi yépp nag di beral nuyu rakkam ju baax ja soppeem ba Mawlana ak Cheikh Seydil Hadji Malick Sy Maodo ibnu maam Cheikh Seydil Hadji Abdou Aziz Dabakh Malick waaye di beral nuyu sunu sëriñu bopp sunu soppe sunu baay sunu wasila Mawlana ak Cheikh Seydi Aboubacar Sy ibnu Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh Malick ak mbooleem jabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy muy góor di jigéen di mag di ndaw ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara ak mbooleem soppe yi ak xarit yi di beral nuyoo tamit kilifa kër gi Hadji Makhtar Ndiaye al amin di ko nuyu di ko siyaara moom it di ñaanal yàlla mbooleem technicien yi ñu bokkal liggéey bi di wax ne dellu siwaat nañ ak yéen ci seen émission bi ñu baaxoo ak yéen muy daaray Maodo toujours rek ñuy waxtaan ak yéen lu aju ci sunu diine sunu ay comportement sunu ay melokaan yi nga xam ne moom la diine tànn ne képp ku bëgg a nekk nitu lislaam noonu yi nga war a mel sunu borom yàlla subhanahu wa taala teg ko ca loxo jaamam bu tedd ba Mawlana Muhammadin alayhi salaatu wasalaam ne ko sa aw xeet ne leen kan kuntum xayra ummati nuxrijat linnaasi waaye ci sart taamuruna bil maarufi wa tanhawna anil munkari yéen daal yéenay xeet yi gën ci xeet yi yéen a ma gënal ci xeet yi bu sayri ne la ma daa allahu daaina li taatihi bi akrami rusuli kunna akramal umami kero bi yàlla tànni alayhi salaatu wasalaam ne ko daal ku ma mos a yónni yaa ko gën lu ma mos a bind yaa tax kuy mbindeef yaa ma ko gënal mu ne ba ñu amee sansu yonent bi yàlla yónni ko ci ñun lañu am sansu ñun xeetu alayhi salaatu wasalaam mbooleem xeet yi ñu gën ci kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi waaye taamuruna bil maarufi wa tanhawna anil munkar doomu aadama nag pour mu nekk julit piir dafa am ay comportement ay melokaan ay jikko yu mu war a daje ci jëmmam ja ñu doog koo tuddee koo xam ne bokk na ci njabootu rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ndax kat lu yàllay maye dara dàqu ca nekk njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo xasee ba nekk njabootu yonent bi rek mel na yonent bi bëgg nga mel rek sa digganteeg sa borom dafay nekk toujours di diggante boo xam ne dafay dund dafay nekk diggante boo xam ne diggante bu leer lay doon ñu ne nag pour nga nekk njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am ay comportement yooyu mel bi ci njëkk mooy jullit dafay yaru nit bu yaruwul ak njullitam du wér te ñun ñëpp jàng nañ ne réew mi di Sénégal loolu yi ñuy tuddee yar daf ci manqué lool rawatina ci ndawu jamono xamatuñu nu ñuy waxee ñu ci bari ñu mel ni man xamatuñu nu ñuy solo xamatuñu sax nu ñuy lekkee ci biir kër yi doxinu jullit sax dafa am xoolunu jullit sax dafa am yuxdi wa yuxda hayaan min mahabbatihi fa ma takallama illa hina yubtasim sallallahu alayhi wasallam dafa bari woon kersa lool ba sax
fu mu toll dafay sëgg, fu mu toll dafay nekk nit koo xam ne dafa bari kersa ndax jikko ju baax ak yar bu yiw bi yàlla def ci moom, ndax yàlla moo ko yaral boppam mu ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. man daal mënumaa ñàkk a yaru, mënumaa ñàkk a baax. ñu ne mu ne yàllaa ma yar, te bi ma yaree dafa rafetal ni ma yaree, moo tax ku ko roy rek baax. kon mu bokk ci comportement wu jullit yi nga xam ne bu ko melee rek di njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy yar. yaru daal baax na. nit bu xasee ba yaru sikkam dootul bari. Sëriñ Mansour si borom daara yi ridwanullahi alayhi wa ala ixwatihi wa ala ashiyaqihi dégg naa daan na wax mu ne ñett daal ku ko xas ba am rek man borom daara ji xamatuma sa sikk. ñu ne yooyu yàlla mu ne bu ma xoolee nit ki gis ci moom xam-xam man borom daara ji xamatuma sikkam. su ma xoolee nit ki gis ci moom yar man borom daara ji xamatuma sikkam. waaye bu ma xoolee nit yëg ne ku sopp Seydil Hadji Malick la man Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour si borom daara yi xamatuma sikkam. ndax sopp Seydil Hadji Malick ku ko def baax. law kaana xubbuka sadiqan la ataatahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. nit boo ko soppee rek melokaanam. te Cheikhul Hadji Malick kenn yorantewul yaram. yaru ba yegg ci melokaan ak jikko boo xam ne cheikhul xawmi way juru xalifa bi sunu maam Cheikh Al Hadji Mouhamadoul Mansour nee na bokk na ci yaru Cheikh Al Hadji Malick si bi nga xam ne ñëpp seedeel nañ ko ma madari ji layhi fi qawmin iza jtamau fi xalwatin hakaza min xawfi mawlaahu. maam Al Hadji Malick dafa yaru woon, dafa yiw ba bu daan dox yamshi huwayna waraahu xayru multafitun mutati u rasi xawfullahi afnaahu. bu daan dox dafay dox ndànk di temp. maam El Hadji Malick bu daan dox dafay sëgg, mosta gestu, mosta tafli nit gis ko, mosta toog ci mbooloo tàllal tànk, mosta tëdd ci biir néegam sax tàllal tànk. ndax li mu daan tëdd ci néeg lu néew la, mooy bu nekkaan ci téere yi wala mu ne ci kuris gi ba sonn bank tuuti ca sajaada ba ñam tuuti nelaw jógaat. waaye bu koy def sax day bank tànk yi ngir xolmaal yàlla. nee na ruus na tàllal tànkam kon teggil. dégg naa mos nay doxantu fekk sunu maam ju baax, sunu sëriñ di sunu maam Mor Khoudia si di doomu baayam, ndax maam Mor Khoudia maam Amadou ko jur. maam Amadou ak maam Ousmane mi jur Seydi Hadji Malick ñoo bokk ndey ak baay. maam Amadou mooy way juru maam Mamour si, maam Amadou mooy way juru maam Mbacke si, maam Amadou mooy way juru maam Mor Khoudia si, maam Mor Khoudia si mooy way juru Serigne Moustapha si Seydi Hadji Malick ñu dénkoon ko doomam ju ñuy wax soxna Nafisatu Malick mooy way juru Serigne Moustapha mi way burdi bi. ku yaru la woon ku baax moom maam Mor Khoudia. waaye nee na daal dama toog benn bis tàllal sama tànk Seydi Hadji Malick doxee ma ginnaaw romb ma teg loxoom ci sama mbagg ne ko Amadou yaakaar ji ma am ci yow Serigne Mor Khoudia ak li ma def ci yow rusoo tàllal tànk yàlla di la gis. nee na li des ci sama dund moo rus naa tàllal sama tànk. kon loolu moo di yar. yar mooy loo xam ne kenn terewu ko te nga def ko ngir moytanu ko. laa yakunu al muminu min al muttaqina xataa yatruka maa la ba'sa fiihi ittiqaa maa fiihi l ba's na ko sunu sëriñ ba sëriñ Babacar Sy Abdou di waxee. ñaareelu jikko bi nga xam ne ku bëgg a nekk njabootu yonent bi da nga koy mel moo di rafetal sa kàddu. wa qulu linnaasi husna. yàlla nee na bu wax mënta ñàkk waaye waxal luy jëriñ. waaye tàllal sa làmmiñ jëmee ko ci deru gor yi. bu la neexee attaqué lu toll ni président de la république ci réew wax ko lu la neex. bu la neexee attaqué lu dool ni kilifa ak diine ci réew wax ko lu la neex mbaa nga gaaral ko lu la neex te doo ci am benn kers. nit daal bu la xasee mat way jur Seydi Hadji Malick nee na ñett daal ku leen doye dal naa fekk nga. ku béjjaaw ci lislaam baa borom xam-xam baa njiit lu maandu su seybati fil islaam rawatina ku béjjaaw ci lislaam. nit daal bu juddoo ci lislaam njëkk na ca def ca loo deful mën ca loo manul ba nga roy ci moom ba mel ni moom baa nga roy ku mel ni moom ba mel ni moom dafay jaadu béjjaaw ba ca moom nga xormaale ko. waaye daal tàllal sa làmmiñ lu la neex wax. waaw ku la neex xas ku la neex gaaral ci bii jamono ku bokk ci njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam du ko mel. wala taqfu ma laysa laka bi ilmun inna sama wal basara wal fuaada kulun ulaika kaana anhu mas'ula. alquran nee na bokkul ci comportement wu jikkooy nit ku baax bul tàllal sa làmmiñ di wax loo xam ne amalu la njëriñ. wala taqfu ma laysa laka bi ilmun loo amul sax certitude bu ko wax. Serigne Babacar Sy Abdou nee na fenkat piir mooy koo xam ne la muy wax wóor na ko te laajuñu ko
wala kam ko ka ko concerné sant ko waaye ku def lu dul loolu la ñuy tuddee al ifku mooy sos. kon nit ku baax yonent bi nee na min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi bokk na ci liy rafetalu lislaamu ascam lu sa yoon nekkul nga ba ko lu sa yoon nekkul nga bañ caa sonn waaye bu ñu la tàllalee micro nga tàllal sa làmmiñ lu la neex wax. boo demee ci politique bi kàddu yi rafetatul yaratuñ ko woddatuñ ko soo demee ci média bi kàddu yi rafetatul yaratuñu sunu bopp sàngatuñu kàddu yi yiw yi. soo demee ba ci yenn ci asatise yi du ñëpp ñu mel ni Alioune Diagne lu leen neex wax nu leen neex la ñuy waxee ku leen neex ñu attaqué wax ju ne fàng. boo demee sax ba l'islam buy jàngale nit liy génn ci moom ba muy waral njàpp l'islam tudd ko ar riix la ko tuddee ngelaw rek la ko tuddee ngelawal riix. góor ak jigéen bu ñu àndee am na nu mu tudd ci arab waaye l'islam da ko rafetal mu tuddee ko aljimaa bi firi booloo. dégg nga de doomu aadama bu soxlaa boppam war a dem ginnaaw kër doomu aadama sharia daf ko rafetal mu ne dem àll ba. kon sharia moo njëkk a jàngale nu ñuy yaroo waaye nu ne noo ko sentiree rek noonu nga koy waxee bokkul ci jikkoy nit ku baax. mag ma dana daal foo fekk koo xam ne lu mu bëgg a wax ko lu ne ci xelam mu wax ko tiitul kenn ragalul kenn ñaar daje na ci moom. buñ doon concours yaradiku mooy président ba wala buñ doon concours dof bu doppopor mooy président ba. te nag nit bu xasee ba yegg ci benn niveau boobu kenn mënatu koo defal li kulli daa in dawaun yustatabu bihi ilal amaqata ahyat lil atibaa'i. si ajmaali nee na jàngoro ju ne nit mën na ko saafara ba mu des jàngoro ji ñu ne jooj jàngoro ban la si Malik borom parasol bi ci Tiwaawan mu ne mooy jàngoroy kon. te koo nag mooy koo xam ne jàpp na ne xam na lépp jàpp na ne sañ na lépp jàpp na ne lépp lu mu wax noona la. ñun de jàng nañ ci Serigne Babacar Sy Abdou Aziz Dabakh balaa dem conférence da koy bind li muy wax daf koy tiim day mesurer ay kàddoom waaye su paree kenn ku ne dina la laaj mbaa li ma wax baax na mbaa li ma wax noonu la. et pourtant de mokkal na alquran yàlla na yàgg yàlla na ko jëriñoo. et pourtant de jàng na li doomu soxna di jàng. et pourtant ragal na yàlla. et pourtant doomu nit ku baax la. et pourtant am na ndigalu li muy wax. ñëpp rafetu nañ ko waaye kàddu gu mu daanee rek di nga dégg muy laaj mbaa li ma wax baax na mu ngi ko teg rek wa shawirum fil amri fa iza azamta fa tawakkal ala allah. doomu aadama daal di diisu di laaj li ngay wax ndax waxu na wax lu waxu daal am na solo. kon mu bokk ci nga xam ne ku mu daje ceew rek ci njabootu alayhi salaatu wasalaam la mooy ngay rafetal sa kàddu. alquran ne wa quuloo dee leen wax linnaasi wax joo xam ne dafa jëm ci nit ñi xusnan na nekk wax ju rafet. waxul alxusna waaye xusnan la wax mu def ko nakira wan nakiratu laa tataaraf kayfa ma kaana alxaalu wal makaanu wal qawlu wal qaa'ilu. jamono boo mën a nekk ak foo mën a ne ak li ngay wax lu mu mën a doon ak ki ngay wax jëmee ci moom lu mu mën a doon rek wax jana rafet. ndax doomu aadama kat boo ko nattoo ba xam lu bon loo xam ne mën nga ko koo waxal boo xoolee ci sa bopp gis ko fabda bi nafsika fan aha an ghayyiha fa iza intahat minhu fa anta hakimu. boo commencé ci sa bopp rek daa gis loo waroon a mën a wax loo xam ne dina tax nga fàtte ayibu nit ñi dina tax nga am yar boo xam ne doo gaaral kenn ndax sa digganteeg sa borom xamoo lan la yàlla nar a àtte ci yow ndax li nga def baax na wala baaxul yaay kan loo doon loo tekki ba am sañ-sañu di attaquer nit ñi di wax li la neex. loolu bokkul ci ku bokk ci njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. te wal faadilu inda allahi wa innama yu'rafu bitanaahi. alayhi sunu maam Alaaji Abdou Dabakh daan na wax ne ki gën ci yéen ñu ngi koy xamee ci sunu kanam borom buñ demee ba yàlla àtte ku mun a yaa gën waaye ku yàlla newul yaa gën boo wóolee sa bopp ba tax ngay gaaral nit ñi wala nga di leen xas wala di dal ci seen kaw kooku yaa ngi bokk ci ñu wóolu pexeem sunu borom te falaa ya'munu makrallahi illa al qawmu alxaasiruun. yàlla nee na daal foo fekk ku wóolu sama pexe rek borom dafa perte waaye ku wóolu pexeem yàlla doo wóolu doo sañ sax di xool ayibu nit ndax annaasu kulluhum halka illa al aalimuuna wal aalimuuna kulluhum halka illa al aamiluuna wal aamiluuna kulluhum halka illa al muxlisuuna te wal muxlisuuna fi xatarin azim. hadisul xudsi la sunu borom yàlla mu ne képp koo gis muy dox rek te nekkul borom xam boo ko ñemee ne ko yaa ngi ci danger. waaw yàqu nga ko waaye borom xam-xam boo gis ne ko perte nga bu fekkee li nga jàng jëfee woo ko waaye aji jëfe june soo ko gisee ne ko perte nga bu fekkee li ngay def sellaloo ko te kuy sellal bu toogee ci nen du toj ndax xamul yàlla nangu na wala déet. wa ma umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diin te minal ixlaasi bokk na ci lixlaas nag mooy nga maandu jël jaam yàlla yi bàyyi leen ak seen borom li xalifa bi di wax Serigne Babacar Sy Mansour
mu ne bul xool ayibu nit ayib boo mën a xoolal nit rek bàyyil jaam bi ak boroomam ndax xamoo ndax yàlla jéggal na ko wala déet te nag kullu bani aadama xataa waaye wa xayrul xataa'uuna tawwaabuun ku yàlla bind rek matoo da ngay juum waaye ñi gën ci ñi juum nag mooy ñi nga xam ne suñu juumee dellu ci seen borom tuub ku tuub nag ba yàlla jéggal ko te xamoo ne yàlla jéggal na ko nga nekk ci deram di yàq xamoo ci dara waxuma laa koo xam ne macha allah léppam yàlla nga koy defal sutura muy rafet kon loolu dafay bokk ci wasaaya yi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam doon na ko dénkaane ne ku bëgg a bokk ci sama njaboot man alayhi salaatu wasalaamu ginnaaw bi nga yaroo sa kàddu dee ko rafetal ñaareel bi moo di boo paree ci rafetal sa kàddu nga bëgg yàlla nag mooy bëgg jaamam ñi bëgg yàlla mooy bëgg gaayam yu baax yi waaw yàlla dana sayiduna Muusa loo ma defal sayiduna Ibrahima xalilullah Ibrahima ne ko danaay jaamu yàlla gi nga ma sant maa ngi lay jaamu mu ne ko déedéet jaamu yàlla gi sa bopp la yow laa koy fay fa anta majziyun bihi mu ne ko dinaay rafetal jëm ci bokk mu ne ko ay soo ko defee sa famille day baax te dama la cay fay mu ne danaay saraxe mu ne ko ay loolu tamit boo ko saraxe yow laa koy fay waaw lépp loo mën a def rek doomu aadama bi man yàlla sa borom yow laa koy fay mu gàgg moom Ibrahima ne yàlla kon jaam lan la lay defal mu ne ko mooy nga fekk ku ma baaxal nga bëgg ko ndax maa ko tànn bëggal ko sama bopp foo fekk ku ma baaxal nga bëggal ko rek yaa ngi may dimbale ci sama cofeel man yàlla kon dafay baax bëgg ahlullahi te kenn xamul ku baax ak ku bon waaw kuy def ku la romb rek nga ne du waaja romb la te dootoo ko gisati kon jàppal na ñëpp a baax yow yaa baaxul moo tax boo demee ci taaya booy ñaan da nga naan wa ala ibadillahi salihina yàlla maa ngi lay ñaan ginnaaw bi ma ñaale yonent bi salaatu ak xéewal ak mucc yàlla na nga ko defal mbooleem jaamu yàlla yi ñu ne jaamu yàlla yi ñàlla nga ne ñëpp ñu lu tax nga ne parce que ñëpp a yiw noonu nga koy firee jàpp naa ne ñëpp a yiw man maa bon soo jàppee ne yow yaa baaxu rek ñëpp a yiw soo demee sa digganteeg sa borom dafay yomb waaye soo jàppee ne mat nga soo jàppee ne doon nga li nga war a doon ba tax nga am fitu attaqué nit lu la neex nga wax ko waxu sayyiduna aliyin jadalay mooy lu sayyiduna ali waxoon dafa ne man nasaba nafsahu linnaasi imaman fal yabda bi taalimi nafsihi qabla taalimi gayrihi ku bëgg a samp sa bopp ne man maay waxkatu dëgg bi maay orienté nit ñi ku fi juum maa lay jubbanti man maay ki nga xam ne lu të wax maa koy wax fal yabda bi taalimi nafsihi nee na gis nga ci sa bopp loo xam ne boo ci yemoon mu doy la fal yabda na tàmbalee bi taalimi nafsihi ci wax boppam fi mu war a teg tànkam waaw fal yabda bi qabla taalimi gayrihi balaa mooy jéem a xamal keneen di ko gindi te li des ci yow mu ngi ne ñuq ñu xaaral kon mag dafa nekk loo xam ne yonent bi saab dafa wax ne ñu xubbu ahlillaahi nga bëggu góoru yàlla yi bëgg ñu baax ñi waaja sunu sëriñ Babacar Si Abdou daf ñuy nettali mu ne waaja dafa ñëw di jàng si ñëw ci sëriñ daara bi koy jàngal fekk ko ma nga tilim ne ñuq ñu xaaral toog ci palaat néeg bu tilim fekk dafa doon jàng si ci moom mu teg walisam ba rek tàggoo daal di koy nuyu rek na ko dama fay jaaroon di la siyaara wan ko ginnaaw bëgg a dem mu ne ko doom mu ne ko bul ñëw bul dem li la taxoon a jóg xam naa ko sama melokaan yi bu mu la yàqal li nga bëgg soo demee ci sën am loo fa soxla sën ba bari salte tànnal rek la nga soxla ca sën ba tabakook salteem mooy lan mooy foo mën a ne ci jamono ñaaw yoo mën a gis ci nit ñi ak yàqu-yàqu boo gis ci jamono yow fexeel rek ba la nga cay am na set la ca des nga bàyyi jaamu yàlla yi ak seen borom ndax sunu borom moo xam wala takku lawaamal xaliqati innahu fudulun ala innal fudula ayubu maam Alaaji Maal nee na wala takku bul nekk lawaamal xaliqati ne yow yaa yeddaakoonu mbindi sama jaam ñi luñ def rek nga ne yaa leen di yedd yaa leen di orienté alaa dama ne innahu naka loolu fudulun gàcce ci la lay yóbbu alaa dama ne innal fudula naka gàcce ayubu dafay ayibal nit kon bul nekk koo xam ne yow da nga jàpp ne mat nga fa anta kaamilu déedéet al insaan wa ma summiya al insaanu insaanan illa li kasrati nisyaanihi doomu aadama dañ ko bindee insaan ngir dafa bari fàtte matul alkamaalu lillahi wal insaanu daiman fi mahalli nuqsaani boo jàppee sa bopp rek ca mahallu nuqsaan doo am fitu taxaw yëkkati sa làmmeñ di ko tàllal di ko wax lu la neex ci jaamub yàlla wala nga yëkkati sa baaraam bi di ko joxal bi jaamub yàlla bu mën a doon kon kooku mooy xubbullaahi nga bëgg yàlla ndax alxalqu kulluhum iyaalullahi fa ahabbukum ilayya anfa'ukum li iyaali yàlla nee na aw ma doom yàlla nee na aw ma soxna yàlla nee na aw ma tool yàlla nee na aw ma benn bëgg-bëgg bu ngeen def lu fi ne ci kaw suuf jël leen waaye nag am naa njaboot de am naa lu ma am de ñu ne loo am yàlla mu ne njaboot kuy sa njaboot mu ne loo gis muy dukkat ci kaw suuf sama njaboot mbott mi maa ko fi indi melentaan bi maa ko fi indi rawatina doom aadama bi te wala qad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fi lbarri walbahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdilan
doomu aadama gi mu nekk doomu aadama rek war na tax nga respecté ko ndax yàllaa ne woon inni xaaliqum basharan min tinin fa isa sawaytu wa nafartu fihi min ruuhi faqahu lahu sajidin ñaari wax yooyu war na tax kuy doomu aadama nga xormaal ko yàlla nag ne la loo gis muy dox ci kaw suuf sama njaboot la ki ma gën a bëgg ci yéen ki ma gën a fonk ci yéen mooy ki ma fonkal sama njaboot kon koo gis muy def rek jàppal ne kii njabootu yàlla la danaa koy faral di nettali sunu maam Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh ànd na ak sunu maam Thierno Seydou Nourou Tall ñuy doxantu ci Ndakaaru ba gis koo xam ne xel ma dafa xaw a manqué ci waxun maam alaaji Thierno Seydou Nourou ne maam alaaji Abdou simmil li nga sol nga jox ko mu simmi ko sol ko jox ko dof bi ci mbedd mi te dof ba du dof ñëpp xam nañ ne nitu yàlla la kon nitu yàlla yi dañoo bari te kenn xamul kañ la ci am na nitu yàlla boo xam ne nitu yàlla la nekk nitu yàlla ñëpp xam ne nitu yàlla la yàlla xam ko ñëpp xam ko am nitu yàlla boo xam ne moom nitu yàlla la waaye moom sax xamul ne nitu yàlla la am nitu yàlla boo xam ne moom nitu yàlla yàlla rek ko xam malaaka yi xam ko ak moom te doo xam kan la ci doomu aadama yi dafa am benn góor yàlla bu dugg xëlwa di ñaan yàlla benn martaba bu jafe yàlla ne ko martaba bii pour nga am ko da ngay doye di ci mbedd mi nit ñëpp doye dal la toroxal la ba ñëpp yëg ne ko torox nga ma doog laa jox cër bi ndax boo amee cër bi ma lay jox doo yëg sa bopp mu xëy rek dugg ci marché bi léeg-léeg mu fekk jigéen ju sëgg di dugg marché di tànn rek mu ruux ko ñu baal ma ci waxin ba rek ñu xeer ya dal ñu di ko dóor ba yaram wi léeg-léeg mu doxee ginnaaw la ruuxaat beneen jigéen ndeketiwoo yàlla da ko wan ci guddi gi jigéen ñi fanaanee mooy yàlla jigéen jum ci ruux rek su la ruuxee yàlla jéggal la bàkkaar ba moom mu ngi sooy jigéen ñi te nit ñi xamuñu ko ñu dóor ko ba mu tëdd mu dee yàlla ba bi mu tëddee ba wér nag ci la ko yàlla yéegal martaba boobu ne ko am na loo xam ne balaa ma la ko jox il faut ma toroxal la ci mbedd bi moo tax góor yàlla dañu bëgg di encaisser doo dégg mukk nitu yàlla bu am cër lool nga di ko dal wala nga di ko xas mu di la tontu ndax so Cheikhul Qawmi Alaaji Mansour moo wax ne fatan nadisun yaxmil xasirata azahumo isamal xatbu fil qawmi nazilu fatan as campiir bu am cër ci yàlla nadisun borom xel mu ñaw lay doon yaxmil ashirata dafay aar képp koo xam ne njabootam nga isamal xatbu fil qawmi nazilu lu mbam bu rëy ñu wax ko day mel ni yëgul dara damay faral di wax ne loolu kenn mënu ci kenn ëpp ci garaat sunu sëriñ sunu wayjuru Cheikh Sëriñ Babacar Si Mouhamadul Mansour isamal xatbu fil qawmi nazilu beneen bi ci des moo di al axlaaqu alhamida dafay bokk ci comportement wu nga war a nekk njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga am jikko yoo xam ne koo jëflantee rek mu sant la dañuy wax ne booy dégg aw nit te gisagoo leen ku ci gën a rafet tur moom ngay gën a bëgg ku turam gën a rafet ku turam gën a neex waaye boo leen séenee ñuy ñëw ka ca gën a rafet melokaan ngay gën a sopp soo commencé toog nag ba jëflanteeg ñoom ka ca dàqa maslante ngay gën a sopp waaye bu dëkk yàggee nag ku gën a rafet jikko te nag il faut dëkk bu yàgg am kon rafet jikko dafa bokk ci comportement wu xeetu yonent bi képp ku ci bëgg a nekk ci njabootu yonent bi nga rafet jikko ñetteel bi ban la moo di bëgg jaamu yàlla gis nga ñu ngi ci jamono boo xam ne am na loo xam ne koo ca dégg jaamu yàlla am des na ku sa jaamu yàlla mat nga am loo rus dafa am loo xam ne dootoo ko talati wa isa nazal Busayri daf ne li ñuy tuddee alhidayatu isa nazalat qalbat nashitat fi l ibadati l aadaau mu ne li ñuy tuddee alhidayatu bu wàccee ci xolu doomu aadama bi cër ya dañuy sawar ci jaamu yàlla ba dootuñ talati di xool ayibu jàmbur wala di joobe nit ñi ci mbedd yi ak ci marché yi ak ci réseaux sociaux yi nga bëgg jaamu yàlla mooy lan waajur bu baax daan na wax ne de topp yàlla ca jàkka ya waaye nag jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi maanaam nga bëgg jaamu yàlla yi di leen dimbale te kenn du ko yëg ñu di la tooñ nga di ko muñ di leen yërëm di leen jéggal wa daarihim bil birri wal ihsaani kama jara li sayidi charani utiba bir rujui lil ixwani ishadasathu nafsu bil xislaani imam charani yi nitu yàlla la et pourtant lii ma lay boo demee ci faakatu tullaab sunu maam Cheikh Malick ma ngi ko cay jàngale sifatul muqaddam kuñ ne muqaddam nga ci tariqatu tijaaniya bi ban comportement nga war a mel mu ne imam charani yi nitu yàlla bu rëy la dafa nekk ci dëkk bi am wilaya am xam-xam am wërsëg ku ñëw mu ñaanal la sa aajo faju ku jaaxle ñëw ci yow mu faj aajo waa dëkk bi di ko xas ñii di ko toroxal mu xëy rek mer gedd ne dafay bàyyi lépp dem ci àll ba su demee ci àll ba toog fa di jaamu yàlla ba li ci des ci dundam mu dee mu dem yem ci ñetti nitu yàlla yu nekk ci àll bi nitu yàlla yooyu ña nga toog wéetal yàlla rek la ñuy def ñu ne ko attention de yaa ngi ñëw fekk sunu waaye ñun fii ku fi nekk da ngay wuti lu ñu lekk de parce que lekk amu fi jigéen du fi togg amul lu ñuy bàyyi dara ñor mu ne d'accord premier jour ba benn nit yàlla ba dem andi lu ñu lekk añ reer ndékki deuxième jour ba keneen dem andi lu ñu lekk añ reer ndékki troisième jour ba keneen dem andi lu ñu lekk añ reer ndékki quatrième jour ba ñu ne ko yaay gane la nañ na rak xaqu diyaafa salaasa aqu ngane la ñetti fan la léegi demal wuti lu ñu lekk mu wër àll bi ngeer yi kàdd yi ba jant bi soo gisul lu mu lekk
mu jaaxle ñëw di jooy ñu ne ko ñun ndékki añuy reeru te yow lañ doon xaar mu ne waa man damaa jaaxle ceebu jën yi ngeen doon indi ak ginaar yi fu ngeen koy jëlee ci àll bi dama yaakaaroon ne fii soriwul dëkk da ngeen dem ñu ne ko déedéet dafa am nitu yàlla bu nekk ca dëkk ba bari wilaaya bari xam-xam am ijaaba bari wërsëg di dimbale nitu yàlla yi di dimbale nit ñi ñu bañ ko di ko xas mu di ko muñ buñ demee ci àll bi dañu naan yàlla ci barke nitu yàlla booba nga xam ne nit ñaa ngi koy tooñ muy muñ seen tooñ yi la ñu lay ñaanee lu ñu lekk lu ñu yéene yàlla jox ñu ko ñu lekk ko te xamuñu ne moom la mu ne kon ba ndekete yoo man ñii ci sama barke la ñuy dund kon doomu aadama dina mën a am martaba boo xam ne li ko koy may mooy jaxaseeg nit ñi wa xam lu azal wara di yenu loru nit ñi dégg nga de dafa bokk ci jikkoy nitu yàlla yi Seydi Maal nee na kaza fal yakku man lil ilahi tashammara ku bëgg a dem ci yàlla rek del yenu loru jaam ñi waaw ku yenu loru jaam ñi dootoo talati teg keneen lu lor yonent bi dafa ne ku bëgg a nekk sama njaboot rek yoral ñeenti jikko dafa mel ni sama technicien nguuda mu ngi may wan ne li ma dese ci waxtu bariwul ma daaneelee ñett yooyu mu ne ñeent yooyu yonent bi nee na ku bëgg a nekk sama njaboot wala nga nekk tànneef da ngay yor ñeenti jikko yi bi ci njëkk ban la yàlla yaa rasulaay mu ne wa an tasbira azan naasu da ngay fexe ba dëkk ak ñu lay tooñ nga di ko muñ ku ko def rek yaa ngi bokk ci tànneefu góor tànneefu nit ñi dëkk ak ñu lay tooñ di la xas nga di ko muñ sang dëgg ko man ñaareel bi mooy nga góorgóorlu ba ñoom duñ am lu leen naqadi mu jóge ci yow bul fayu bul onk ñetteel bi ban la mu ne wa an tuwaasihim fi ma indaka loo am bokkoo ak ñoom ñeenteel ban la mu ne wa an laa yatma fi ma indahum luñ am nga yéen leen ko te bu ko xema mu ne ñeenti jikko yi ku ko yor di sang foo ne yaa fa gën penc moo nekk bu ñuy wut ñu gën yow waaye nit daal bu fekkee ne luñ ko def mu muñ ko te du def kenn lu ko naqadi lu mu am bokk kook ay bokkam te lu ay bokkam am mu bàyyi leen ko te yéene leen ko alayhi salaatu wasalaam nee na penc moo nekk yaa fa gën yii nag ku mu daje ci yow di nga tal leneen lu dul mbii coo ko mballoo kon dafa mel ni li ma amoon ci waxtu ñu ngi ma yow tegtal ne ma jeex na maa ngi jéggulu ñëpp di baalu ak ñëpp lu ngeen ci dégg lu déggul sunu gàtt àlli wala ak sunu ñàkk fasaaxa lu ngeen ci dégg lu jub ci barke sang yu tedd ya ñu jàngal yar ñu muy góor yu baax ya nekk ca Tiwaawan di Serigne Babacar Sy Mansour Serigne Babacar Sy Abdou Cheikh Alhaji Malick Maoso ak seeni rak ak seeni doom ak mboolem njabootu Cheikh Alhaji Malick in uridu ila al islah mastataatu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilay unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu أجا قلبي من خيال قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى أجا قلبي من خيال قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى